bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñoo xam ne yéen a ci seen Munawwir TV di leen ñaan bu fekkee ne abonné goo ñu ngi leen ñaan nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. bul fàtte dem aimé vidéo bi ndax tamit ci am njëriñ la partage ko ñu bari mën sa jot. ñu diggaate ak yéen ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ga ci naafile weeru koor ñu ne ko ci julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci ne Faatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon mu ne des na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bis yi ci àdduna bi yëpp te bu dekkee ca mbooloom yonent ya lañ koy boole. ñu ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar kuy julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci ne Faatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadr la nag fukki yoon mu des na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bis yi ci àdduna bi yëpp te bu dekkee ci mbooloo yonent ya te lañ koy boole. yàlla nañu ko yàlla defal te ñu yemale foofu vidéo bi suba jàmm incha allah rabbi ñu ngi leen santaat bu baax a baax di leen gërëmaat bu baax a baax jërë ngeen jëf.